Elbena Diam seen and ak seen seen ci bita seen fooy len di and ak ñun xabar yi ci urgent ki ak modi papa ala ñam mu jena ro trouvé lire bi modi ab liberté provisoire ba ko may mom mom mëna dem ci fay nga dem di jëkërëm dir mëna dal wi di am pajum mom ci faté li dafa nekk ci ab grève de la faim xifal bu metti ba waral lan lekatul nan nangatul jël li nga tuna day sam jëmëna ci nekk la cété bu modi di may nañ ko li di abay ne gën ko ngir mëna dem ci kërëm ngir mëna wi li modi ab fajum.